siflena modulo sani nenen di waye Khadim Diallo xaruko fu Khadim Diallo daw na jël modulo modulo rop energy Khadim Diallo pulako modulo sani nako la ilaha illallah xale bi bare la man avenir la tokas waye modulo jël nako Je suis allé au nom de la famille. Grâce à un grand champion du décorum énergie, Khaleyi di ñew Modulo,